boo gisee yëf yi du dem fenn parce que kilifa yu bari su ma nee kilifa nag mooy borom daraja yi rek kilifa ak nitu yàlla bokkul sëriñ ak nitu yàlla bokkul am alal taxulaa bañ a jubadi jàng xam alxuraan ba jeex takk taxulaa bañ a jubadi mën nga jàng alxuraan hadis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon la ko Laxdari bi boo jàngee loolu lay wax wa yaqtadi bil mutaabiina li sunnati nabiyin booy roy na nga tegtaloo ci ñi nga xam ne ñoo roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yasalal ulama booy laajal ki xam nit ki mën naa topp diina yonent bi te fekk te njàngam soriwul dafa baax yàllaa ko dimbali wala yàllaa moo ko dimbali mu baax nit mën naa jàng ba ne ar te yonent bi lu mu digle du ci def dara du fi jeex moo fi ne xam nga bu ñu toogee télé ay kilifa toog ci télé bi naan mën ngaa boole góor mën ngaa boole yaay ak mën ngaa boole mag ak rakk nga takk leen nit wax ko mën ngaa boole mag ak rakk nga takk leen xam nga ni kooku boo ko waxee yaa ngi indil ñi ni problème yaa ngi indi ñi ni jafe-jafe ñaar mag ak rakk ñu bokk ndey ak baay noo leen mën a takkee te kenn ki deewul Seydina Ali Ousmane de amoon na ko moom ba mu koy am ci diggante Umu Kalsum ak Roqeya ñoom ñaar rek biñ ko mayee Roqeya bi Roqeya gaañoo lañ koy door a may Umu Kalsum yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa yonent bi kon moom jaahil la xanaa yonent bi kon moom xamul dara ba mënuloon boole ay doomam yëpp may leen Ousmane te bi mu may Ousmane Roqeya boobu du Umu Kalsum nga fa du boobu Zeyno boo nga fa du boobu Fatima nga fa lu tax jëlul ñëpp jox leen ko déedéet da koo jox kii ba kii génn àdduna mu ne ko sa jikko daf maa doy danaa la dolli keneen joxaat ko keneen waaw boo toogee ci télé caméra yi wër la nga mel ni Malick Ndiaye rek xaw a rëy làmmiñ wax lu la neex defee lu la neex mbokk yi nañu ubbi suñu xel yi lii daf ñuy sànq nañ ci bàyyi xel bu ubbitu kër kilifa diine yi boo gisee nguur gi yenn yi ñu ñeme koo def parce que dafa am lenn ci ustaas yi lobby yi ñoo leen di jox dafa am lenn ci kilifa yi ñi ñuy tuddee kilifa diine soi-disant kilifa diine du ñuy kilifa diine soi-disant kilifa diine li ñuy dundee fu ñu ko jëlee waaw yow sëriñ bu xëyul sëriñ bi yorul tool sëriñ bi yorul nangam yor 4x4 bi jar 80 millions sëriñ bi yorul tool sëriñ bi yorul boutique sëriñ bi yorul nangam foo ko fekk ci poosam mi ngi fay yor ay billet yi mu fa yor liaas yi dafay bees tàq te gisoo benn entreprise bu muy liggéey gisoo benn fenn fu ñu ne moom lay liggéey fu muy jëlee xaalis bi ci lobby yi la léegi nag lobby yooyu ku ñu laal du ñu wax lobby yooyu ku ñu laal ñoom du ñu wax bari na ci ustaas yoo xam ne ñi ngi fii soow di coow di wax nangam dugg na fii génn fii lobby yi ñoo leen yor parce que danoo dem ba ñoom danoo wàcc seen yi ànd Alaaji Abdul Aziz Dabaax la mu daan def bari na ti nga gis ku ko defati waaw ma jox la benn exemple LONASE bii di def pay mi xale yi nekk ci pay mi bi LONASE doo dégg conférence LONASE di nga koy dégg ku koy conférence ndax politicien moo koy conférence nit borom xaala laaw xaal rasul koy conférence waaye kooku bu taxee lan la leen di wax lan la leen di wax gaa yi kilifa bari na ci ñoo xam ne du ñuy kilifa diine man du ma leen tuddee kilifa diine Cheikh Omar Diagne lii ñu ko def moom la tey jii waroon naa fekk man ak yow ak keneen ñëpp wàcc si dëkk bi taxaw ne ko lii du fi am waaye yow mi nga xam ne yaay nitu yonent bi moo ko waxoon yonent bi moo ne nitu diine bu la gën a ñeme mbirum nguur bàyyi ko fa yonent bi yoo ko wax nitu diine su ñemee alalu nguur di ci dund di ci def nee na bàyyi ko fi